ko ñenke. déggal loolu. bar sëñ Bamba. yaa ngi Bawol. waaw maa ngi Bawol sama dëkk. lu ko waral. man doomu dëkk bi laa. doomu Bawol nga. waaw man ñëpp a may bëgg. bar sëñ Bamba. ragaloo loolu. waaye wan isa noo nga naan ragal loolu. ragal yëpp yàlla la sa rakk sa xarit doon bëre. waaw sama gaan bar sëñ Bamba. yàlla suturaal ko may ka ndam sant yàlla rek. waaw. mais Laurent gëj nañ ko gis fan nga nekk. waaw ñoo ngi may ay lamb barki Allah ji fall benn grand combat lañ may wax. grand combat ban. barki leeru alxuraan ak lu may ut sama lamb yàlla bu ma ko am. ye grand combat lañ may ay affaire a tax taxawagul. léegi nii rek yow kan. ay mbër. ay mbër kan. waaw non ay mbër rek. mbër yi dañoo bëri. mbër bu ma fi ne kii la xool après day delloo ay tapet lañ. barki yàlla booy nii. ñaari combat nga fi def kenn tapetu la. yow yaay wax mais booy du ma leen dóor ñuy naaj su ma leen dóoree fu ñu jëm. doo leen dóor. du ma leen dóor ñuy naaj. waaw bandi si man la sasoo. aca ñoo ngi doon gis nga yoroon benn tànk bu metti nga ci doon wax. noo def ak tànk boobu jamono. naaj instant bi picc moom boppam. waaw instant bi lépp gis nga ma. waaw loo gis. ndax pare nga pour ba bëri si Bawol. waaye yow man lamb laa fi nekkal damay liggéey. nante dama war a tekki. situation oblige daa métti. moo tax waaw nga gis si mbëri Bawol yi. waaw naaj fi lamb la comme lamb. waaw la ligue c'est bon c'est facile. moi waaw fee la ban l'école la. waaw. yow déggoo français de. 6e ordinaire. waaw. français mbër la. waaw 6e ordinaire. yee dof moo gaale. bar sëñ Bamba mi ngi si kawam bu baax. waaw bu baax waaw bon appétit ah. Sidi ci la bokk maam Thierno ci la bokk ñoo tax ma xamante ni moom mu nekk jëmm joo xamante ni jëmm ju baax la jëmm ju jullite la jëmm ji loo xamante ni maa xeebu doomu aadama man dama koy tàmbali sama bopp. biroom bee dama ko fa daan fekk soxla su ma am dama ko koy wax mu ciy taxaw dama ci jàppale lu si bari xeebul doomu aadama. ndax bu doon xeeb doomu aadama kon du ma toog fii sax bay wax ndax man dama gërëm ko ma defalul dara man dama gërëm ko ma defalul dara waaw yàlla rek laa yaakaar waaye ni ma def moo tax ma toog fii sañ a wax yàlla na sa jàmm yàgg dina ñaanal suñu borom defal la jàmm dàqal li nga ragal lépp loo bëgg si sa àdduna suñu borom defal la ko ci barke Seydina Muhammad Sëriñ Tuubaa am na ko mën na ko te yàlla na ko def ci barke Seydina Muhammad kii ñëw it suñu borom yàlla dogal yéen ñi nga xam si fi leen génn fi fekk si ngeen jàppale ko ngeen liggéey waaw te xam ni Sénégal ñi ñoo ko bokk ndey ñoo bokk baay ñoo mën a jàppale suñu biir ñoo mën a dimbali suñu biir waaw commissaire Sarr man de sama xol sedd na guy barke Seydina Muhammad maa ngi rek ñaanal yàlla daal suñu borom defal la jàmm lépp loo xamante ni bëgg nga ko sa carrière bi yàlla suñu borom defal la ci tawféex barke Seydina Muhammad mënu ma ci woon nag ñàkk sànni ay kàddu waaw parce que olof Ndiaye defoon koo ni nam la def lam la def moo tax loolu moo tax waaw mi ngi noonu kontaan naa trop yàlla sàmm la yàlla defal jàmm yàlla dëgëral la